maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar macha allah di rafet lu baax liggéey bi di ziar sëñ Bàcci ak sëñ Mouhalim ak mbooleem ñi ne ci kipaaw ngi sëñ Modou Assou ak ñëpp rek macha allah di rafet lu baax kàddu yi. ma amoon benn taxaw seetlu gu sew rek boo xam ne gëm naa ne mën naa taalum réew te mu bawoo ndax ci sunu njiitum réew muy Macky Sall ci waxtaan wee nga xam ne amaloon na ko fële ci lee ñu wooyee centenaire maam téeméeri at yi nga xam ne doon nañ ko màggal fële ci Tiwaawan boo digloo discours bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall amal na ko fële ca Tiwaawan da ngay gis ne wax na ca wax joo xam ne ci tàmbaleem wax ju jar a bàyyi xel la te kenn ku ne ci ñun war koo bàyyi xel muy wax joo xam ne mën naa taal am réew mooy wax jim ne man bi muy tàmbalee waxam rek ci njëlbeeni kàddoom ne man ay tukkuleur ñoo ma yar wala ay pël ñoo ma yar wax ju yéeme la joo xam ne musuma koo dégg ci histoire politique Sénégal dale ko ca Senghor nax ba ci moom mii tey nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi musuma dégg ko wax ju yéeme la joo xam ne faxas na am réew rey na ay junni nit rey na ay millions nit ci yeneen i dëkk ndax wax la joo xam ne boddi ko xeet la maam ëppal ay xeet cim réew ngir ñu reyante ndax tey boo taxee ne ay pëlama yar moo tax man nangam ak nangam laay doxe day mel ne kon am njiitu réew mas na fee taxaw ci Sénégal na man ay wolofa ma yar nangam ak nangam laay doxe wala nit mbas fee taxaw njiitu réew moo xam ne daan man ay séeréer ma yar wala tukkulóor ma yar wala ay joolaa ma yar moo tax ma def nangam ak nangam loolu ñàkk xam la ak ñàkk gëstu ak bëgg a taal réew discours yooyu nag booy xool ci nguuru Macky lees tàmbale di ko ci gis lii nag taxaw seet la bu ma def boo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel ndax mën naa taal réew mi ndax xeet discours yi ñi ngi koy tàmbale di ko dégg bu yàggut am na sérif bu nu fi dégg mu wax yëkkati kàddu xas askanu lëmb ñi woy wolof ñi na ay fenkat lañ ay naafeq lañ du ñu liggéey du ñu def nangam du ñu def nangam am ñu ko cay tontu ba ñoom it ëppal ca seenu tontu daan ne ca pëlie tamit pëli nangam wax ca pëlie lu ñaaw ànduma ci yooyu yëpp ndax lii képp koo dégg mu koy wax ñàkk am xam-xam moo tax mu koy wax ak ñàkk xóotal sab gëstu waaye ku jàng tuuti mboor da nga xam ne sunu Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo ëppoon jàmm jooju mi ngi jeex na yàlla loolu la ñu defaroon réew moo xam ne moo ëppoon jàmm ci wàllu xeet nga xam ne mosuñoo am ay xuloo xeet yu jug di dal ci morom yeneen xeet mu sam Sénégal misaal la ci woon exemple la ci woon ci adduna sépp ba tey boo demee ci maxeet mooy ethnologue yi gën a mat da ngay gis loolu bind nañ ko xam leen ne Sénégal misaal la ci doxalin yooyu boo xoolee maxeet bu mag boobu wala mamboolaay sociologue bu mag boobu ñuy wax Banoberi wax na ne Sénégal bokk na ci réew yi gën a am jàmm ci wàllu xeet ba mu rombee Sénégal benn la ca teg waaw Sénégal la gisoon ne mooy réew mi ëpp jàmm ci wàllu ay xuloo yi xeet yi nga xam ne rey na taal na réew yu bëri Sénégal mooy réew mi ci ëpp jàmm moo xam ne moo fa la gën a néewee daanaka amu fa loolu nekkoon tagg woo xam ne réew yëpp dañu ko daan tagge waaye mi ngi bëgg a jeex ci nguuru Macky Sall gii nga xam ne ci la tàmbale naan man tukkulóor ma rek nangam mel ne kon te lii ñàkk xam la ndax ku dawal tuuti gëstu mboor da ngay Cheikh Anta Diop bind na téere bu ñuy wax l'Afrique noire précoloniale maanaam Afrique ñuul gi nan la meloon laataa notaako yi di ñëw laata tubaab bi di ñëw nan la ñu meloon nga xam ne jamono boobu kenn musu fee dégg xuloo yooyu musu fee am xuloo yii tubaab yi ñoo ko fi indi te buñ ko fi indee abbe boobu damay fàtt nu mu tudd bindoon na ci ab téere kàcc yu rëy di wax naan dégg nga ko boo demee ci xeet bu ne mu tudd leen wax ci ñoom daane boo demee ci séeréer yi ñoom dañoo def nii dañoo def ne boo demee ca wolof ya ñoom dañoo yeew séeréer yi boo demee ci ñoom dañoo dëgg boo demee ca pël ya nangam loolu mu wax ko nag ngir jàq sañu ñun ñu ñoo gëm loolu te loolu lépp ay kàcc la Sénégal xeet yi dañoo mas a am jàmm di dund ci jàmm musu ñu am jafe-jafe man ci sama yar musumaa yëg na maam awma lu may wutale akub séeréer wala akub pël wala joola wala bambara dama jàpp ne maa ngi ñoom benn lañ parce que ñun ñëpp ñoo bokk fan bawoo muy Égypte antique Égypte gu njëkk loolu seexante ku lii téeréem yëpp da ko ci indi civilisation barbarie l'Afrique noire précoloniale nation nègre et culture da ngay gis sax boo demee ci nation nègre et culture ñu koy wax ci wolof ñu réew yi ñu lay ak batit da ngay dégg seexante ne nation bu koy bind déjà def S waaye mbooloo mi nation ay xeet lañ nègre mu def ca S waaye culture defu ci S ngir waaye lan ngir waaye ne ay xeet yu bëri lañ waaye benn batit lañ am ñoo bokk menn batit mooy mbatitu Égypte gu njëkk bokk fan bawoo téere boobu nga xam ne Aboubacry Moussa Lam bindoon na ko ci de l'origine égyptienne des Peuls waaye nag pël yi ñi ngi bàyyi koo Égypte donte am na ñeneen ñu wax le waaye li gën a sax moom mooy pël yi ñi ngi bàyyi koo Égypte wolof yi fa la ñu bawoo joolaa yeeg séeréer yi ñun ñëpp fa la ñu bawoo bokkoon menn mbatit
boo dawalee téere Cheikh Anta civilisation barbarie wala nation nègre et culture wala téere kii bind nu ñu koy waxee sax Théophile Obenga da ngay gis mbokkoo gi sax dàkk gi dox ci diggante suñu xeet yi muy wolof ak séeréer ak bambara waat yi nga xam ne dañ koo ndróole ba ci téere Cheikh Anta parenthèse génétique de l'égyptien pharaonique et des langues négro-africaines nga xam ne benn lañu kon nit ay nit bu ñëwee bëgg a taxaw yàq loolu kon saa Sénégal yëpp war nañoo taxawaat xoolaat suñu bopp ndax kon saa sénégalais yéen seen bopp bu ñu leen nax bu leen kenn nax ci nguuru mag gi ak ñi nga xam ne ay tappalekat lañ di wax naan Ousmane Sonko rebelle naan joolaa la loolu mooy lan luy joolaa la bu dee joolaa mooy koo xam ne da ngay xeex ngir sa réew taxaw ngir nit ñi am jàmm mën a dund gu ñoŋ kon man na ma ñëpp di woowee joolaa man bu dee rebelle mooy fexe ba réew mi ñoŋ fexe bañ am ay àtte sunu nday àtte réew mi ñu vérifié ko tëj ko ba kenn du ci mën a ñëw di ko soppati wala nga ciy tappale fexe ba réew mi taxaw ñëpp ànd ak moom taxaw bu dee loolu mooy rebelle kon man maay rebelle bi njëkk man rebelle laa kon nañ ma woowee rebelle bun ñu nax ci baat yi lii ay tappale la yoo xam ne booy xool ca occidentaux yi lay tàmbale gis nga ba ci wàllu jihaad l'islam rek biñ bëggee yàq baat bi jël ay nit gis nga baatu jihaad sax du baatu français baatu arabe la gis nga naan ay jihadiste nga gis ñoo xam ne ay julli lañ ñu baax lañ di xeex ñu woy leen ay jihadiste ay terroriste ay jihadiste xeetu baat yooyu occidentaux yi ñoo ko créé ay étiquette yoo xam ne dañ koy takkal ñin ko bëgg a takkal am seeni média de propagation yoo xam ne ci lañ koy jaarle bu ko defee ñi nga xam ne ndeysaan seen xel yi dafa suufee ñoom lu ñu dégg gëm ko dafa am nit ñoo xam ne ndeysaan lu ñu dégg gëm ko parce que seenum njàng xóotut duñ gëstu duñ xam ñin war a diglu ñu leen diglu waaye dañuy tëb kun tëb diglu la gëm la parce que nit ki xamul dara kum dégg da koy gëm parce que amut ay xujja ay lay yoo xam ne bu nit waxee moo xam ne kii li muy wax tegewut ay fet la loolu amu ko kon lu mu dégg moom da koy gëm moo tax kon bu ñu kenn nax ci ay naan diw rebelle la diw joolaa la diw nangam Sénégal amu fi aw xeet naan xeet wee fi gën amu fi dafay amut amu fi te musu fi am te du fi am waaw kii joolaa la kii pël la kii nangam ak nangam la ñun benn lañu kenn duñu jaxase Sonko loolu damay dégg ñu koy di ko stigmatiser parce que baatu joolaa yi buñ ko waxee rek ñu ngi ci bëgg a dugal dëxëy ñaale ci biir baatu rebelle ñu bëgg ñu cee déggloo mooy koo xam day rey am maire yoo xam ne sax baatu rebelle ko rek maa ngi koy leeral ay maire ñaan rebelle moom baaw ñi ngi jàpp ne rebelle moom mooy raykatu nit rebelle mooy raykatu nit ñoom loolu lañ gëm ñoom kuy rey nit ab tappalekat te baatu rebelle baatu tubaab la mooy ku fa tërniku loolu rek lay firi baatu tubaab la de rebelle yàgg na laa tooñ bu dee dañ laa yàgg a tooñ nga fa tërniku baax na fa tërniku ci lu dul yoon la ñuy bañ waaye dañ laa yàgg a tooñ yàgg laa not lu mel ne ñoom Patrice Lumumba ñu jug fa tërniku ñu xaw leen a ray ba gis nga Patrice Lumumba bu yàggul aw bëñam daggate nañ ko ray ko ba aw bëñam lañ delloo si Afrique lii gàcce la te waxtu wu ne ñun africains yi ñun la ñuy sooke ñun ñu ray ki ñu war a dimbali ñun ñoo koy ray ñoo koy ray suul ko dem ba mu yàgg nax ñu koy récc di ko defal ay cérémonie fekk weesu na mooy Fatou Diom la waxoon mais nag Afrique amul njiit parce que bala ñoo yëg ne diw njiit la daa dee Fatou Diom bañ ko introsé saabalkat ba mu ko laaj ci fan loolu la wax bala ñoo yëg ne diw maanaam diw njiit la ci Afrique day fekk dee na ba noppi fi mu toll ñun ñi ngi soog a yëg dayob Patrice Lumumba ñu ngi koy soog a xam dayob Igbe dayob Thomas Sankara dayob Nelson Mandela ñooñu dañuy dem ba dee ñuy soog a yëg ne nekkate askan wi la noo xeexal waaye jamono jooju ay saa ñuule ne ñoom ñooy ni rey ñooy takk lii nag dañ ko war a xeex jeex na ñu ngi ci ñaar fukkeelu xarnoog benn loolu jeex na takk képp ku taxawate ngir xeexal ñuule ngir ñu jàll jëm sa kanam ngir réew mi taxaw ñëpp la war a taxaw jàppale la ngir jàll waaye tappale yee nax yee ñu leen daan ndax dafa war a jeex nax yi dafa war a jeex